أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. مكو يتدي جاكارلو أغنون والذي ديك كادوغي نيلين ديوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Li moy suñu ñaarelu jotaay ci suratu al-baqara, war tambale ci jiroom bennelu aya biñu suñu borom subhanahu wa ta'ala nettale ñi nga xamne ñoy ay jaamam ñu bax ñi, mu delu ci ngir wax ñu itam ñan ñoy ñi bon ñu, te moy yéefeer, muy ñaari aaya yi ngeen jàkkaarloo nii, aaya juróom benn ak aaya juróom ñaar. Kon ñu bàyyi Mohammed Ayoub mu jàngal ñu ñaari aaya yooyu, ñu soog a dellu siwaat ànd ak yéen di ci waxtaan insha allah. Suñu borom subhanahu wa ta'ala yéefeer mooy ki weddine yàlla amul, wala weddine alquran yàlla wàccewu ko, wala weddine yàlla yónniwul yonanti yàlla Muhammad alayhi salatu wa salaam. Kooku moo tudd yéefeer, moo weddi boroomam, fesal itam weddi. Mu ne inna, wóor na ne alladina, ñi nga xam ne kafaru weddi nañu. Sawaun, dafa yem alayhim, ci ñoom. A andartahum, ndax de nga leen di xupp pour ñu nangu def li yàlla santaane, bàyyi li mu tere, kuppee leen ay mbugal yi ci kanam, am wala bàyyi nga leen noonu rek. Lam tumdhirhum, waaroo leen, ñooñu laa yuminuun, duñu gëm, duñu am iman. Kon ñooñu tere leen lu bon du tax ñu bàyyi ko, sante leen it ñu def lu baax lu tax ñu def ko. Ndax alquran moom ku ko xas weddi rek amatul leneen lu lay mun a gindeeti. Moo tax mu ne bi sababi seen weddi yàlla nanguñu ko gem, moo tax xatama linkaañe na, wala ñu ne kaste na, wala ñu ne tej na. Kan moo tej? Allah, yàlla. Ci lan? Ala qulubihim, ci seen xol ya. Dafa tej seen xol ya, fekke bañ dégg bi nekk ci seen biir xol ya munatu la génne, ngem munatu la dugg. Wu agit kaste na ala sam'ihim, ci seen dégg-déggee. Léegi lu ñu miinoon a dégg rek loolu rek lañuy gemati, waaye leneen loo leen indil ci dégg dootuñu ko mun a déglooti. Wu agit ala absarihim, ci seen gis-gis ya dafa am rëchawa ak muraay
buñ ko muur ba ñoom boo leen di woon dégg itam duñ ko mun a gisati. Kon seen mujj mooy walahum ñeel na ñooñu mooy daañu leen teg adabun mbugal moo xam ne azim mbugal mu màgg la ñooñu nga xam ne ñoo weddi seen borom. Yàlla waajal na leen mbugal mu màgg bu ëllëgee. Kon yeferaa ngoog mbokk jullit bi, képp koo xam ne nag yow yeewu nga da ngay natt sa bopp ci ñaari aaya yi, ndax juróomi aaya yu njëkke yi critère yooyu nga dajale wala nii nga mel, ndax da ngay nekk ci lu bon rek. Ñu ne la bàyyi lii nga tee, ñu ne la defal lii nga tee, kon nga jàpp ne yow yaa ngi ci mbooloo mi. Kon yàlla nañu yàlla dimbale ba ñi ne ci mbooloo mi ñu dim génne ci mbooloo mi, dugg ci mbooloo mu njëkk mi. Yàlla nañu yàlla boole ci mbooloo mu njëkk mi te mooy ñi am ragal yàlla subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa al-tuqa wa al-afafa wa al-ghina. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.